xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Cheikh Omar Diagne di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ko jëmale ci bavure policière yi nga xam ne ñoo ngi continuer di ko nemmeeku ci réew mi ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si li ni mel démb ay jàppante yu tar ñoo doon am ci diggante takk der yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca Cambérène li ni mel lu ko sababoon moom mooy que ne daa amoon benn policier bu daan amal akub intervention foofee ca Cambérène te dañ ko fàttee woon daal di ko fay agressé ginnaaw loolee nag la police dafay akub descente daal di dem ca Cambérène te ci descente boobee daa am ñaar ñi nga xam ne foofu lañ dëkkee woon ginnaaw bañ seenee policiers yi di daan ñëw dañoo dawoon daal di plongé ci géej gi te ginnaaw li ni mel ñaar ñooñee dañoo mujjoon a ñàkk seen bakkan loolee nag moom moo sababoon ñu dëkkee woon ca Cambérène génnoon démb di daan amal ay manifestations yu tar di daan jàppanteeg takk der yi waaye tamit ginnaaw loolee ca Saint-Louis foofee tamit daa am kuy uyoo ci turu Talla Keita te kookee ginnaaw ba ko takk der yi tegee woon loxo dañ koo téye woon dóor ko ay dóor yu métti ba daal di koy gaañ ba yaram bi yëpp daal di am ay góom yooyee nag nekkoon ci yaramam bi moo dem mujj daal di am ay infection ba kookee di Talla Keita daal di jaaree foofee daal di ñàkk bakkanam ginnaaw nag ba bavure policier yooyee continuer di am ci réewu Sénégal kii di Cheikh Omar Diagne ne lu sabab ba tey li ni mel di am ci réewu Sénégal moom mooy que ne ñoo ngi ci 18 mois ginnaaw bañ tabee régime bu bees bi te ne policiers yi nga xam ne ñoom ñoo fi doon boom askan wi ñooñee ba tey kenn tegaguñ leen loxo ne li ni mel nag moom moo sabab policiers yu daal di nekk ci réewu Sénégal am fitu continuer di jël ay ñaawteef di ko teg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ci réew mi ne lan la état bu bees bi di xaar ngir daal di teg loxo policiers yi nga xam ne ñoo doon boom askan wi ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.